ñu baal ñu rek ñu am message bu tax ñu déplacé wu ñëw. ñu ngi nuyu monde sport waaye jiital ci nuyoo bi sunu xarit sunu frère le maire de Cambérène le directeur général port autonome de Dakar. di seede ne yéen waa Cambérène man bari bay lu tax mu ngeen di musiba. wolof nag dafa am lu mu léegi dafa ne boo boolee ñaari nit téeméer ni leen dem leen may ka suñu jànnee day xeex am na ku bëgg a yóbbu 300. monsieur le maire man kàddu jaaxalatuma millier jaaxalatuma sama waajur bu góor moo doon ànd ak Serigne Cheikh Tidiane Sy man Serigne Cheikh moom moo ko fi tudd ko sama waajur bu jigéen ak xaar mbay ma jaagaa bokk ndey ak baay. depuis le maire j'étais géej laa commencé nekk chargé de mission mooy ba xam ne nekk naa chargé de mission ak Tete Géej nekk naa chargé de mission ak Mbaye Ndiaye nekk naa chargé de mission ak Moussa Sy nekk naa chargé de mission ak actuel maire Aboubacry Diamit Sané mais maire yi ma mës a liggéeyee rek ñi ma mës a ànd ak yëpp jàmm leen gën xam nga saabu du fóot ba même bu yàggee ci ndox dajaf wolof nag dafa am ñaari muy wax mooy dañuy wax ni uude lu mu wax si bëy bu feebar ñu ne dara bala soxla amaana su ma dee wax ñu ni géewal ci ndey am na lu ma bëgg ci nit baatee maa ngi nit ci yonent bi ba man dalee jël micro di wax ci moom ak léegi booba nekkul mais mosuma may déggee dara jee yonent bi fekk naa ko ci milieu le ministre Amadou Ba toog ma am lu moo wax ci moom ma jël ci ay sanction man li koy duggee mooy li ma yëgsee ci yow léegi dama dugg rek ànd ak sama frère bari Ibrahima Diop dama dugg rek sama téléphone sonné ma xool mu nekk ma la le ministre Diakhaté mu ne ma fan nga nekk parce que dama la soxla d'urgence parce que xam ngeen ne dafa am organisé ci wàllu cataracte ci hôpital Mame Abdou te maa ngi koy coordonné dimanche 16h salle d'opération bi nekk stade dafay joxe ay simation ASC maa koy joxe ma ne ko madame le ministre man ne dama ñëwoon doon sécuriser sama xarit mun naa kan ma dama dul baate mun ma am nga digal toogal ba mu jeex nga ñëw dinaa leen yëgal benn affaire rek ngeen waa Cambérène lu gàtt sëriñ Abdoulaye Al Amine daf ne kii yanu bagaanu soow ñëpp ñëpp léegi see ñëpp laaj mun ñaan yàlla bu fakastal mbokk yi tey man bi may yëkkati loxoom borom xam nga des fois aada yi dugg ci kenn ko xam man alaaji mën suuf wuy sama sëriñ soo demee sama oto yoo ñëwee di dugg ci buntu mairie bi sànq sa njaboot bu baax yi am defe naa le chef de protocole xuma daf na doo gaare ci mbedd bi kay dugal sa oto ci biir soo xoolee sama oto am na benn logo ñu bind ci ambassadeur de la paix def ci photo alaaji mën suuf mooy sama ñaareelu oto ci yonent bi mais bi may téye ko sa loxo ci Dakar bi li la wax ne lay Maxtaar ak Alassane Seydina Limaamu mooy sa maam moo pousse kii ci ñi ñi dëkk di la wax ci sama sëriñ la jóg fa ba jabar sax si baa ngi ci kaw suñu doon ko war ko soxla jaay bala lay groupe da tax xalifa Cheikh woon Muxtaar si bër suñu Cheikh Tidiane soxna su kan ni yaay asukan Marème Sall le meilleur maire du Sénégal le directeur est là le meilleur maire El Hadji Doune Pathé Mbengue kon bi ma waxee loolu dama ni bi ma waxee loolu ci la bal bi takk ma xëy ànd na rek am na damay jox micro bi ma xëy si suy ma xëy ma xëy ma ni gis nga bi ma xëy sama jigéen yéen baal na rek maa gën a baal leen ma rek barki yonent bi dafa am lu am solo loo bëgg a wax rek mel dama yeew maanaam programme bi ñu mu dese baal leen ma rek barki si ñu wax le cadre monsieur le maire bi programme bi dese damay ñibbi sama kër ak sama oto taxaw ci restaurant bi
ñu tàggee ma sama benn cousin boo xam ni moom sama sëriñ ma bokkal day bàyyi wu sëy ma yow di dem Tivaouane jël péage rek moo moom di ma félicité ci la carte bi ma fan nga jëm ma ni ko Tivaouane mu masaw bu am teranga bu ngay yónnee ma ne ko nag sama yoon bi ma jëm bu dee Alaaji Mansour Cheikh Alaaji Malick boobu tuub maa ngi ñaan ci barke Serigne Babacar Sy su ma nee jëpp Tivaouane ci sama yaay toogal na Serigne Babacar Sy bu nekk am na téeméeri at manqué ñaari at dinaa la ko jox téléphone bu fekkee ni maire bi mosut a tooñ te mosut a gis ni wax a tooñ ci barke Alaaji Mansour ba la ma génn Tivaouane dinaa la woo jox la maire bi toog ci taw suul Cheikh Alaaji Malick yàlla bu ñu génn semaine bi génne ko directeur général ma ñibbi si toog ci guddi gi koy doom yi ay fan 3 jours xaw ma 4 jours mooy boobu nga ni ma amal na lu ma la yónnee xool ko ma xool ko ñu bind pour parti directeur général ko doom Dakar fekk ma toogoon place bi gën a bëgg ñu fii ma jaar ci kaw fii ci biir dara jaar mais dama ne ñaanal mooy lay waxtaan ak sant waxuma la pour jeter la ay fleurs yow yàlla moo dogal man maa la bëgg am dama la bëgg parce que tax ma bëgg la mooy nit bu fekkee dafay yaw am ay valeur di jàppale ay nitam di jàppale jeunesse am di jàppale ay dëkkandoo te li ma gën a def ci conseil municipal Cambérène benn affaire moo ma jaaxal mooy dafa am ay mag yu leen di wax des sages te gis nga mag dafa yàgg ak yàlla képp ku foog ne nag la fal loola fal bay yéeg la faloon moo lay foddi jeunesse Cambérène jigéenu Cambérène kii poste bi ko président dëkk poste politique la lan mooy politique dafa bëgg a teg ci yoon pour am fu mu bëgg mu àgg fa jàppale leen ko te bañ ko nax te bañ di ko wan ni ko benn weex demee dara ko lal teel leen ko te bañ ko wan ay bëjël gannaaw jàppale leen ko muyee leen ne mooy bu leen soxlee tukk leen loolu muy politique soo leen ànd ak moom man de yow naa ànd ak man samay kilifa ànd naa sama kilifa ba tàyyi ñu way ko ma yëngu ne ko ndax yoroo xaalis man ma ngi toog man ko maa ngi ñaar fi ñu maye mbokk yi jàppale leen pour mu baate gis nga père boobu fi ñu fi jëm dara jëy maam Mansour ak xadratu waa bi réussir bu directeur bu ma sa jaar Sénégal sa bas yàlla ci yàlla nga mel ni gëneem ci kaw yàlla yàlla dafa la war a fa nax maakana àddiyan pour bu fekkee ni yow nekk nga DG bi ëllëg nga nekk président de la République mais c'est pas que Cambérène ci kañ mais c'est le Sénégal ci kañ et puis parcelle dañ ni moo jur Cambérène moo jur parcelle mais parcelle yëngal nii lu bari bàyyi na ma ngeen man Cambérène naa bokk de ñoom ñaata yoon naa ko wax ni ko defal la décret wan na ni la man Cambérène naa ko parce que li am solo sama oto doo ko daal ci jaaxam dama wax waxu taam mais foo jugee dara ngay yor a tudd maa ngi sa wet te am naa benn ndigal foofu laay jeexale parce que ñetti at damay organiser journée boo xam ni njabootu Serigne Babacar Sy Mansour xalifa ñun ñëpp da ngeen bokk na Serigne Habib Serigne Moustapha Serigne Cheikh bari ci dem na ma jox ndigal jàpp ko 31 octobre ci biir kër xalifa bi ma wan leen ñaan Serigne bi ni ko waxal ma xalifa bi ndax man dama ci may benn ndigal mu ne ma lan la man ko dama bëgg journée boobu journée Mame Mansour la mais benn nit lañ ciy sargal lañ ciy ñaanal lañ ci jàpp ma kan ma ko la bépp mu baatee da 31 octobre ngay xam sama joxe ci yow yal na la yàlla taxaw jàppale leen ko téye leen ko fonk leen ko voilà le maire le directeur général président de la République maire de Dakar Alhaji Doudou Baldé